matut ci ñoom ndax doomu aadama mi yàlla gën a fonk ci li mu bind tegatuñ ko fenn. dafa mel ne sax bakkanu doomu aadama bi lañu gën a woyefal ci bakkanu mala yi. lépp loo xam ne seen bëgg-bëggu àdduna la jaral na leen faat bakkan, duñ ca sedd mukk ëllëg, defuñu ko muy dara. poñetum àdduna jaral na leen fen, jaral na leen wor, jaral na leen bañ a sàmm seen kàddu. am na ci ñoo xam ne poñetum àdduna jaral na leen loo leen def loo ñu def ko, loo leen wax loo ñu wax ko. xër ci alali àdduna ak xër ci daraje àdduna moo waral musiba yu bari tey ci jamono ji. ñi ëpp ci nit ñi seen intérêt bopp rekk moo leen ñor, moo leen yitteel. liy jariñ nit ñi jaralu leen sonn. loolu yàq na xel yi ba kenn amatul kóolite ci kenn, ku waxati ñu ne ñépp a yem. loolu yàq na xol yi ba kenn ëmbalatul moroomam aw yiw, kenn bëggalatul moroomam li mu bëggal boppam. loolu yàq na diggante yi ba nit ñaa ngi xiiroo ak a ŋaayoo waxtu wu ne, di waxante yu ñaaw, di siiwalante seeni ayib ci réseaux sociaux yi ak ci média yi. xër ci alali àdduna ak xër ci daraje àdduna tax na xel yi dalatuñ. aw ay mën naa dal ci kaw ku ne ndax seen intérêt personnel jaral na leen lu ne. mbokk yi, jikko yi yàqu nañu lool, te jikko yi bu ñu rafetul jëf yi duñu mën a rafet. ñetti jikko yu ñaaw yi nag mel nañ ne ñoo gën a xew ci sunu jamonoy tey ji, muy fen, wor, dige fecc ko. muy lu bari lool, yaatu lool, ba àgg ci ñu ko wërta fooge, ay magi jëm ak ay kilifa. dafa mujj mel ne sax aada, ndax woyofal buñ ko woyofal, defatuñ ko muy dara. te yooyu dara sababu ko lu dul bëgg àdduna, alali àdduna ak darajey àdduna. mbokk yi, jikko yooyu sunu boroom subhanahu wa taala da leen a bañ lool lool. dañuy alag jaam bi leen jikko wo. mbokk yi, fen muy wax lu dul dëgg day xañ jaam bi yërmande yàlla. fa naj'al la'nata allahi ala alkaadibin. yàlla moo wax ne day rëbb fenkat yi, muy ñi nga xam ne duñu wax dëgg. te loolu mooy yërmande yàlla duñu dajeeg moom. sunu boroom subhanahu wa taala moo wax tamit ne inna allaha laa yahdi man huwa musrifun kaddaabun. fenkat bi yàlla du ko teg ci yoonu wu jub bi jëm àjjana. loolu di wone ne ki dul wax dëgg jël na yoonu sawara, te bu soppikuut dina ca tàbbi. loolu mooy li sallallahu alayhi wa sallam wax: iyaakum walkadibu fa inna alkadiba yahdi ila alfujuri wa inna alfujura yahdi ila annaar. moom sallallahu alayhi wa sallam dañuy artu di ñu moytuloo fenn, ndax ku koy def sawar mooy seen mujj. sunu boroom tabaraka wa taala wax na tamit ne fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu maradan wa lahum adaabun alimun bima kaanu yakdibun. mu ne fen day tawatal xol, maanaam da koy lëndëmal, xañ ko leerug yàlla, dollil ca boroom mbugal mu metti muy dal ci kawam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jaam bi bu fenee malaaka yi dañ koy sori, te kon ñu xañ ko seen barke.
wa yawma alqiyamati tara alladina kadabu ala allahi wujuhuhum muswadda subhanahu wa taala nee na bu yawmal xiyaamee fenkat yi seen kanam yi day ñuul kukk daray leer du ca nekk. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na tamit ne wal kadibu yanqusu rizqa fen day wàññi wërsëg. te bu ngeen seetloo sax da ngeen gis ne ku ñu xam ci wax lu du dëgg da ngay ñàkk xëywa dootuñu la teg fenn dootuñu la wekk da ngay ñàkk maanaa lool loo waxati kenn du ko gëm donte da ngaa wax dëgg sax. sayyidatna Aïcha radiyallahu taala anha nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn jikko bu bon bu mu gën a bañ fen bokk na ci jikko yi mu gën a bañ. Abdullah ibn Mas'ud nee na ñaawteef yu gën a rëy mooy fen. Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu nee na dëgg gu may wàcce moo ma gënal fen wu may yëkkati. bokk yi nit ki tamit bu la wóoloo ci alalam wala ci jëmmam wala ci sekkareem wala ngeen ànd nas seen lu baax ba tënk ba war koo def bu ko war maanaam njortam lu rafet ci yow bu ko dindi mukk. la mu yaakaar ci yow na koy gis waxtu wu ne ndax bokk yi yàlla bëggut kuy war. inna allaha la yuhibbul xaa'iniin kon dafa bañ warkat yi te ku yàlla bañ yërmandeem du la dal te ku yàlla yërëmul nga alku. sunu borom subhanahu wa taala digal nañu sàmm kóolute bañ a wor ci aayaat yu bari ci alquraanul karim. inna allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha moo wax tamit fa in aamina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladi u'tumina amaanatahu walyattaqi allaha rabbah moo wax tamit yaa ayyuha alladina aamanu laa taxuunu allaha wa rasula wa taxuunu amaanatikum wa antum ta'lamuun moo wax tamit inna allaha laa yuhibbu kulla xawaanin kafuurin moo wax tamit inna allaha laa yuhibbu man kaana xawaanan athiima. loolu lépp day wone yàlla ni mu bëggee koy sàmm kàddoom ni mu bëggee koy sàmm li mu sartanteeg ay moroomam ni mu bëggee koy sàmm kóolute gu ñu am ci moom di wone ba tey ni mu bañe ay wor ak kuy wor. bokk yi kuy wor yàlla rëbb na ko te kuy wor nit ñi dootuñu ko wóolu ci seen alal dootuñu ko wóolu ci seen jëmm dootuñu ko wóolu ci seenub liggéey dootuñu ko wóolu ci seen diine. moo tax lislaam di ñu ci artu lu bari di ñu ko wattandiku loo. bokk yi ñàkk a def li nga diggee tamit maanaam ñàkk ko matale ak ñàkk am looy rus la ak xeeb ñi nga diggaaleel la. wax nañu ne ku koy jikkawoo bokk nañ ci ñi gën a suufe ci nit ñi te ak mooy yàlla la moom ñàkk a def li nga diggee ndax sunu boroom subhanahu wa ta'ala moonu sant ñuy matale li ñu daalante wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula moo wax tamit ne yaa ayyuha alladina aamanu lima taquluuna ma la taf'aluun kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la taf'aluun. dañuy artu boobu suñu borom subhanahu wa ta'ala ci wax luñ du def ñun jullit yi ndax moom suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa bañ di wax loolu def te sunu borom lu mu bañ boo ko defee da nga dajeeg musiba lu mu yàgg-yàgg boo ko tuubul. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ayatul munafiqi bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal
jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc